ma réitéré li ma waxoon fii dañoo nañu defee pétrole ni ñu defee gaz bi à la base ba taxoon ma bind ci livre jaarale ko ci Frank Timis mu jaar ci frère président na xelam dal nag du ma wax lu rëy na xelam dal ndax lu ñuy leeral la donc jarul wax ju bëri mu jaarale ko ci frère président ba ñu signal ko décret boo xam ne waruñu ko woon signer jox koo xam ne suñu gaz amuloon ni les capacités techniques ni les capacités financières mu wëlbatiku dem jaay ko Cosmos am ci ay milliards yoo xam ne fayu ci sax l'impôt Cosmos wëlbatiku dem jëli BP ñu def seen joint venture li ma waxoon ci jamono jooju 2016 may bind sama téere boobu te kenn weddiwu ko ba tey loolu laay waxaat mooy nañu joxe gaz bi boo dëppoowul ak anam yi nga xam